asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñoo ngi leen di nuyu bu baax te di laataa ngay seetaan vidéo bi dangay bës fii abonné ngir mën a jot yeneen vidéo yi abonné ngir mën a jot yeneen vidéo yi leen siyaare am mbégte bu baax nag teew ci péncum sëñ Modou Moustapha mi ci Taïf doon jublu ci liggéey bu mag bi nga xam ne waa association solidarité jëmi Taïf kanam ñoo ko initié ànd ci mboole membre yi nekk ci diaspora bi nag ak Sénégal man sëñ Dame Fall laa tudd maa jiite sellilu bu Sénégal ànd ci mboole membre yi taxaw fii rek ñëpp sëñ Mahamadan Fall Moustapha Diop Moussa Fall Serigne Cheikh Sall ak groupe bi yëpp lii nag dafa nekk loo xamante ne bii association bi moom Taïf rek ko tax a jóg ak soxla Taïf bi nga xamante ne bii seetloo na ne lamp yi war jumaa ji dafa lakk Mouhamadan Fall mi def na ci ay jéego gëstu contacté ci ñi nga xam ne ñoo jiite association solidarité jëmi Taïf kanam bañ rafetlu ko xam ne dañ ko war a changé ñu def ci ay jaayante it xam nga Bamba ji moom acca murid la rek ay murid jaayante ba dajale xaalis boo xamante ne bii war naa mën a jënd lamp yi ci jàppaleeg monsieur le maire ndax wax dëgg yàlla moom it jàpp na ci bu baax a baax ci jënd bi ak ci njëg gi jàpp na ci bu baax a baax waaw te itam oto bi nga xam ne moo jógee Touba ñëw fii mooy oto groupe bi nga xam ne mooy monté lamp yi moom mooy nesel bi moom itam moo ci dox ak ca Touba ci kanam ba nga xam ne moom abal nañ ñu ko te defuñ ci lu may carburant nag wax dëgg yàlla lu yowuñ ñu ko te monsieur le maire it moo ci def carburant kon loolu jëf nit ki bu ngeen nekkee di ànd di liggéey li mu jëf ci lu baax da nga koy wax ndax noonu rek la Taïf moom dañuy benn bopp mairie baag association baag ñecce kër yaag ñëpp daayira baag ñëpp benn lañ noo bokk luñ bëgg noo benn objectif lañ am mooy Taïf jëm ca kanam kon loolu mooy li nga xam ne moo nu fi dajale tey association bi moom li ma wax rek mooy objectif association solidarité jëmi Taïf kanam loolu la solidarité moom ëmb na lépp luy solidarité ci way soxla woo yëg lépp jëmi Taïf kanam it lépp loo xamante ne gis nañ ko fi barab ba Paris ba Amérique ba fu mu mën di doon yaakaar nañ ne nu Taïf la gën a jekk te bu nu sañoon it day ñëw Taïf kon loolu mooy bii maanaam objectif wu association bi kon loolu mooy li nga xam ne moo nu fi dajale tey jii. waaw sëriñ bi moom taxawaayam muy sëñ Abdourahmane muy sëñ Moussa ñoom ñëpp seenu taxawaay leen dong la nun seeni soldaar lan noo ngi ci waar wi luñ gis loo xamante ne bi lu rafet la wala lu jekk nu war koo def ñu laaj leen ku ñu jox nu ci ndigal nu jëf ko loolu rek moo ji seen gis-gis ñoom dañ noo jox feu vert total amul fenn foo xamante ne bii dañ fa gis lu jekk wala rafet lu nu war a def ñoom buñ leen ko waxee it nun danañ tàggoo nag waaye buñ tàggoo itam daanaka moom ndax xam nañ ne nun ci waar wi la ñuy xëy di ci kont waaw duñ fi def luñ leen yëgalut nag wax dëgg yàlla waaw loolu daal mooy yëf yi fii nu toll nii nag ñu di ci jamono bii ñuy wax ak yéen nga xam ne dem na ay 22 heures et quelque monteem lampe mi moom ci xaaj rek la toll nga xam ne kon xëy na fii ba 1 heure du matin wala 2 heures du matin mën na ci àgg waaye nag duñ fi fas yéenee jógee te àggut li wër jumaa ji yëpp 16 poto la benn poto bu ne am ñaari lampe muy 32 lampe yi itam gis ngeen ko ni mu mel fa tabarakallah lampe yu toll dëppook jamono la yu mucc ayib la waaw ñu ànd ceeg équipe bi nga xam ne mooy Ahmadou Ndiaye ak xale yi mu àndal yëpp ak ñi nga xam ne ñoo jógee kii ci kanam Touba waa Touba ci kanam ñoom it wax dëgg yàlla ay nit lañ yoo xamante taxaw nañ ci taxawaay bu rafet boo xamante ni bii doy na waar waaw loolu daal ci gàttal mooy kàddu yi nga xam ne bëggoon nañ koy gisaan dëkk bi moom li ñuy wax dëkk bépp rek mooy ñu xam ne Taïf ci kanam bii képp ku nekk Taïf ndax membre yi féete Taïf nga xam ne mooy cellule bi nga xam ne maa ko jiite association bi li muy def mooy membre bu ne 1000 francs par weer comme ni ko Touba ci kanam di defee képp ku nekk Taïf 1000 francs par weer lañ la laaj ñeneen ci Europe moom la ñuy def fukk ci ne loola waaye nag loola moom ñoom ñoo ko initié jaayanteel ko seen bopp di ko def ñun ñii féete Sénégal nag képp ku nekk ci dëkk bi bokk ci association bi war na la di ci cotiser 1000 francs par weer bu ko defee lu ñuy def rek ñun ñëpp noo koy bokk ku ci mënu tam nag ñu xam ne mënu waaye ku man rek tàllal nañ la ci loxo fas yéene nga yëngu ci loo man loolu rek lañ ci def. Moustapha Diop noonu la ci association solidarité jëmi Taïf kanam ñi ngi leen di nuyu baax a baax di leen siyaare ci liggéey bu rafet bi nga xam ne ñu ngi koy def te itam nag ñëpp bokk ci yéene ñu nekk fii depuis 17h30 ba léegi oto bi xawoon na yéex a ñëw
malheureusement waaye nag bi mu ñëwee commencé nañ liggéey te bu soobee yàlla ba leen fay jógee danoo pare ñu ciy bëgg lool waaw mu doon loo xam ne nag lu baax a baax la wax dëgg yàlla ci dëkk bi di sant mboolem nag participants yëpp nag ak ñi nga xam ne amoon na yéen participer ci waaw li nga doon laaj léegi ci sëñ Abdourahmane ak sëñ Moustapha Mbacké loolu rek moo tax sax daanaka mu jël micro bi parce que association bi toll na ay jamono man ak Moussa Fall mii taxaw ci sama droite ànd nan ak Fallou Gueye yàlla na ko yàlla yërëm te yeexnu ak Serigne Ngom ak Cheikh Ndiaye Maram ñu demoon ci sëñ Abdourahmane doon ci waxtaan ak moom yóbbu woon fa booba récépissé association bi xamal ko liggéey bi ak liñ ci bëgg lépp ba keroog sëñ Abdourahmane ci bopp jënd na ci aw carte waaw sëñ Abdourahmane jënd na ci aw carte ci jamono boobu maa ngi Moussa Fall mi ñu àndoon ak Fallou Gueye yàlla na ko yàlla yërëm ak sëñ Ngom ak Cheikh Ndiaye Maram demoon sëñ Abdourahmane gannaaw bi it dem na niveau ji man maa àndoon booba ak Mor Sylla ak sëñ Abdou Sylla ak sëñ Ngom aussi ak Moustapha Tall bi ñu demee sëñ Moustapha Mohamed wax ko mu rafetlu ko lool moom itam mu jënd ci ñeenti carte ci sunu kanam jox ko Mor Sylla waaw ñeenti carte la ci jënd kon maanaam ñoom xam nañ liggéey bi yëg nañ ko lu jiitu tey daal waaw loolu daal moo doon kii bi waaye nag ñuy sant ñëpp di gërëm ñëpp rek di am mbégte ci liggéey bi wax dëgg yàlla ci yéene ju kawe ji comme ni ko sëñ daam waxee léegi rek maanaam ñun daal lépp loo xam ne nii baax na ci àdduna rek buñ sañoon Taïf lay ñëw waaw te loolu moom moo ne ci xol bi ñëpp moom ñu ngi leen nuyu di leen siyaare jërë ngeen jëfati. Taïf Mbacké TV yëgle ak yeete mooy suñu yitte yi actualité religion people politique fait divers sport lépp la muy jàllale ci lu wóor aboneel fii dara dootu la ci raw